tambalé rek moy man mom askis man bañ ko dalé def ak légui yag na té yakar na ni musuma jaar taxaw sax di jema sét lu fa am ak lu fa am ak nu ñi doxé ñun doxewut c'est la première fois muy bi passé ni réunion ba buma ñëwé tok déglu Oumoudou Ba président wax ndaw do mbow mi nek ni dima caméra di wax ma dégg lañuy wax ma xamni ñi kët dañ ni dañu bëgg défa dëkk bi té mu dëkk ci dëkk bi bok ci dëkk bi di xejj ci bo bëgg dé nak ah ci la bayyi luma doon def lepp ñew di téw di dégglu xalaat yi xalaat yi ñepp nak li ngeen ni def rafet bo bëgg dé ma and ci nak benen bi ci dess moy bëgg na tamit bu yi passé comme ko amna ño xamantene do na am yuñuy wax ci suuf ak yoyu xam ngeen ko xamnaako ngeen fexé ba gisanté ñooñu waxtaan ak ñoom ci ñeek ak teranga dal té xamni lu dëgg du yag lepp fay jeex lëndum fajar la rek yag yag ci leer la jëm di ñaan suñu borom defal ñu tay ci rek sa do dara ñi rek di leen sant di leen gëreem sama suuna si nak bu ko gaay gisé mako makoy daggal sa fo ci muy leen ndax moko baye.